dama na ñepp bokku degluma mbeur feñ na suxu sefuma kuy wedd say wax xamuma mbir mbeur ma nga keur señ soñi bo Allah ba ak Allah akbar yow li nga ne te moy la war li sab and te ci nga war yow am sa mom señ soñi bo yow jang ak jangale rek yow fi nga ne te moy li jak ku je neewul ma nga ca ñak li moy bëgguk señ soñi bo yonen bayit li la bëggoon señ bambayit li la bëggoon neexul ba neexul yaang ci yoon si gën nga yow señ soñi bo fexé ba jangal alquran nit ba mu mokal alquran yar ko ba mi sore ak safan li ngay fayé señ soñi bo xamal nga daw ñi seen borom bañ jëf ndigal bayyi terem nit ñaangi sante kay ak yem te yem nga lool señ soñi bo sa bay bu del ci won durus ndax alquran yaang koy durus